lolo tax sunu borom bi mu jele xam xam yoyu yep nak ak la ci joge mu jox ko adam lolo tax allama adam al-asma pour bëgg nak momit moy exercer ko mais fum koy exercer parce que yexine touti touti kërëm tass tawam ray ka top ci mom Tchad bi ñew chiffre da fekk ñetti secteur rek fa nek secteur agriculture mom la qabil yoron secteur élevage mom la habil yoron donc kayen mo yor agriculture abel yor élevage Tchad bi mu de ñew chiffre bëgg def commerce mais nu muy defé commerce parce que produit yoron joggé ci agriculture bi ak ci élevage bi bloqué na lo tax ñu mujjé tax ñi yef ye sané ko no mais momit alf sanati illa 50 aaman jounay at kuko am di sonu ci ay nit pour bëgg ñu nango ñu lank ba ci juroom fukk yu mujjé mu yalla yërem ko sax mu soga commencé di gis tout ci résultat jounay at لقد أرسلنا نوحا إلى قومه ولبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما بروح العرب بو القرآن كن خمولا الفرق بين السنة والعام وقي سيمو وخ سنة رك خمال نيشون لا بوخي عام نك موي لو امنا لو فجوت عام mamitam mo commencé xamni agriculture kessé kessé ak élevage kessé kessé ñu bëgg ci duggal commerce bi kessé kessé nit ñi évoluer nañu motax mo commencé créer chambre de métier wa mom menuisier la won nak mu tambali yef yi mok maçon yi pour ñu commencer ci métier yi di ko organiser par ndank ndank c'est très important ñu jare deglu la waaw tam mu jël ay njabo ci bopam jox leen héritage bi tass leen té lañu commencer di créer continent yi kenn ku ne nga am fo jëm pour téma sét naka ngay orienter ñafa nek mais bobo bare wuñu da ñepp ñepp de nañu ci tofan ba donc juroom ñetti fukki nit ak ñaare ñew ak mom ci bateau bi agrabie ñu andal pour wax la bañu démé touti itam famem yi commencé ñom itam kenn ku ne bëgg ñu gëm ni réussite bi c'est réussite la xëccu bobu yalla it xamni bobu du marché motax ñu taxañat yef yi sanni ko daoud jaxan yi don dox fele nak tax yep di galankor yalla wax ci ak mom inna ja'alnaka khalifatan fil ard bobu côté mystique bi taxul parce que bobu nek na yonent ba nopi kon côté politique bi motax rayna ja'alnaka khalifatan do ko firé khalifa administrateur do koy firé khalifatan fil ard mais fahkum bayna an-nas dirigeel nit ñi bil haqq yani bil adl dirigeel nit ñi te tek ko ci justice mais une justice beaucoup juste amul jaroko wala tattabi ahwaahum fa wala saw saw bi nek wala tattabi ahwaahum bul top sen influence
c'est très important bul top sen influence ñom ñinga wara administrer mais ñu set ni wala tattabi' ahwa'ahum al-hawa ñetti baat yu kolé la kon hawa mu ngi joggé ci contact lolu tax ñetti baat yi kolé mais nan lay def ba du am contact ndax khalifa biñ ko tuddi lettre yu kolé la naka lay administrer nit ñi té do am contact ak ñom té buy am contact ak ñom influence bi dugg mun yalla numay def nak mun ko no tuddu mun ko daoud mun ko defal non mun ko luy lolu mun ko gis nga ce tour amu ci ben lettre bu collect ba ci dess kon ñi ngay yor di len responsabiliser bu len bayyi ñu taful ku ci ne sanni ko fa ngoy sanni dox ko la mu wara def mu def ko nga superviser diar na ne ko jëlal sa tour rek dela def la mu def mom itam wara dem Suleyman ñew wa wari fa Suleymanu Daoud mom itam dekk sa xir ge tax mom itam neke nugu wa giñ ko jox rek doyuko da mo ne rabbi ghfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahad min ba'di innaka antal wahhab di ñane ti nguur te nugu wa upp dole nguur mo da xamone ne ni xel mu gatt la motax mo ne rabbi ghfir li ah li may wa de xawma sax ndax non la am deed waye bo seen gamay way yonenti bi mo honnête biko yalla ne ndax ma jox le ngour moniko Suleyman ñaan na la mulkan la yambaghi li ahad min ba'dihi banopi te man ñew na min ba'dihi kon pour sagal ko numa wara ñaané ti ngour pour wax la mais Suleyman ni top yef ak façon bi ko ko yalla may ndax mulkan la yambaghi li ahad min ba'di yef yi uppuna ba momit mu dem commencer fatte côté nubuwa bi yalla simuler coup d'état wa alqayna ala kursiyihi jasadan ben souzi mu ñew rek gis ko tok ci kaw trône bi mu japp ni yef yi changé na mu taf taf bop bi rek yalla ko fa sanni rek pour setlu ko mais li ci neex yalla moy summa ana bije prise de conscience bi mu def ba xamni amna luñ koy rappeler à l'ordre mu tax kilifa bu mu meuna don lu ko yalla meun sedd war nay am ruku bu muy delu 17 ndax tek na tankam fum ko wara tek wala det ndax summa ana bi waye gis nga yalla lu mu la may nangu wat ko xolal lam ko may jinne yak shaytan yak gelaw yak yep ci service am ba mu xey nak projet bi mu gëna mak le muni mom lay tabax fa mu taxaw di superviser nek yalla ray nako gardi du corps yangi taxaw jinne yangi taxaw yep ngi taxaw ken yegu ci ni dena ben yat bi mu tey rek la yalla denk pour mu tey ko ba bi mu sobe yalla mu yebal mah mu ñew lek yat wi ko tey won manatul taxaw mu daan ñu soga xamni dena nek dena bu yak yalla len don wané du kenn mana SBN Morshid yini abonné gul abonné len gaw ba salé klous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Morshid votre satisfaction est notre fierté.